عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell jaaxle jeex na restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé bees yoon bi jëm si xaw ga kon waa Télé bees ak li ko wër xéewal gàngoog muy restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall yéen bëgg débiteri pizzeria fast food ak ay xar entier wala xaaj am na itam kilo wala libre ay côtelette yu neex sigo yu amul fenn am na ay pizza yu doy waar pizzarine wala margarita wala chicken wala oriental waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote def sa commande ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar hamburger simple wala royal wala nga dem suñu sandwich dootoo ko bàyyi ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag ak ay tacos viande wala poulet waaye yemunu foofu ku bëgg añ bu neex set te sell daw sil gaaw restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall amuñu ci moroom ndax plat boo bëgg am nañ ko ceebu jën maafe suppu kaaña yaasa wala damada ak plat Sénégal yépp waaye li ci gën a neex yu mu am xew mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall am nañ service traiteur soo leen wootee ñu liggéey yàlla lu doy waar waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27 restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ginnaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di dénk suñu bopp ragal boroom bi subhaanahu wa taala ndax ragal yàlla si la jaam bi mën a amee ay daraja ak ay may yu kawe yu bàyyi ko suñu boroom subhaanahu wa taala tey nag ñu ñëw ngir fàttali leen njariñ li nga xam ne ñaan am na ko muy ñaan yàlla subhanahu wa taala ndax suñ boroom subhanahu wa taala moo def ñaan mu bokk ci jëf yi nga xam ne day waral nit ki jege ko moom yàlla ba pare ñaan dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne adduhaau huwa al ibada ñaan yàlla de ak jaamu yàlla la wala ñaan jaamu yàlla la kon jàppal ne jullit bi heure boo xamee ne mi ngi ñaan yàlla rek ne jàpp ne mi ngi def ak jaamu yàlla ndax yow desa yaa ngi wéetal yàlla yaa ngi jox yàlla place bi nga xam ne moom la yelloo waaye tamit yaa ngi jublu sa borom subhanahu wa taala moo tax borom bi di wax ci alxuraan lu bëree bëri naan dee leen woo yàlla maanaam dee leen ñaan yàlla waaye nag bu leen di ñaan yàlla na ngeen sellal ci ñaan gi ngeen koy ñaan wala woo gi ngeen koy woo foofu nag lan fay dégg mooy nit ki bu fekkee ne day ñaan yàlla waaye dafa fees dell ak ay bàkkaar taqrib ak ay bàkkaar kooku na bàyyi xel ne day sonn rek waaye borom bi du ko wuyu kon yàlla kan lay wuyu mooy ki nga xam ne day sellal ay jëfam kooku bu ñaanee yàlla dana ko jox ni mu ko koy joxe nag am na ay anam yu bari dana ci ñëw insha allah moo tax ñaan daa nekk diine joo xam ne dañ ko war a sellal waaye nag sellal gi te yàlla rekk tax bul ñaan ngir damay ñaan lii su ma yàlla joxee lii kat dootuma ko ñaan wala boog dootuma def lii waaye del ñaan di sellal te yàlla tax te ñaan nag li ci gën mooy ngay ñaan di ñaanaleel mboolem jullit ñëpp waaye di ñaan yàlla ci ay turam yu sell yi waaye tamit soo ko mënee tamit di tëje salaatu ala nabi loolu day tax suñu boroom subhaanahu wa taala nangu ñaan googu ndax suñu boroom moo wax ci alxuraan ne ñaan leen ma wuyu leen wala ñaan leen ma nangu ko am na benn xadis bu wax ne ñaan leen yàlla nangu ko ba pare dolli leen kon ñaar yëpp day wane ne ñaankat bokk na ci lu am jëf yi nga xam ne jëf yu am solo la ba tey am na benn xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ñu ko nettali te Abi Hurayra bokkoon ci kàngam yi nga xam ne mën na ne moo ëpp lu mu nettali ay xadis jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dul woo yàlla maanaam képp ku dul ñaan yàlla yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala daf lay mere te mbokk yi kat merum yàlla jullit bi war na koo daw bu baax a baax daw ko kon jullit bi lépp lu mu nekk nay sellal loolu muy def waaye tamit na saxoo ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala te ñaan day jariñ ba jariñ nit ki nga xam ne dafa faatu moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan ñaan de day jariñ way néew ja sa bàmmeelam waaye tamit day jariñ ki nga xam ne mooy dund fii si àllaaxira waaye tamit day tax suñu borom jox la ak fay maanaam day tax suñu borom may la kon loolu rek ñett yooyu dong doyoon na nit ki war naa tax fu mu toll muy ñaan borom bi subhanahu wa taala ñaan nag mbokk yi dafa am ay teggin nga xam ne nit ki buy ñaan teggin yooyu la war a sàmmante def ko ngir suñu borom subhanahu wa taala nangul ko ñaan googu ndax jullit bi bu ñaanee yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla mën na ko koo nangul si ñetti anam bu njëkk bi mën naa am mu nangul ko léegi fi mu nekk bi si topp mën naa am mu dencal ko ba alaaxira fa mu ko gën a soxlaa waaye mën naa am tamit mu fanqal ko loo xam ne lu waroon a ñëw la aw ay suñu borom fanqal ko si ñaan googu ndax nit ki xamul waaye suñu borom subhanahu moo xam moo tax yàlla dañuy wax si alxuraan ne nit ki yenn saa yi mu bëgg dara fekk loolu mu bëgg gënul si moom waaye fekk mu bañ dara fekk nag loolu mu bañ moo gën si moom fuuf yàlla suñu borom xam na waaye ñun xamuñ yu bëree kon yenn saa yi nit ki doomu aadama day yàkkamti lool ñaan yàlla mayu ko mu tàmbalee saalik yàlla damaa fàtte lu ma def yàlla déedéet xamoo lan moo tax yàlla suñu borom nanguwul ñaan googu foog nga ko ñaanee kon na yow defal la la war mooy ñaanal yàlla waaye nag sellalal sa ñaan nga koy ñaan waaye nag bàyyee sa bopp yàlla te xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala moom kuy nangu ñaan la te rawatina nag jaam bi bu sellalee moom yàlla dana ko nangul waaye nag bu koy nangul comme li ma wax léegi mën naa am si ñetti anam yi benn si la ko koy nangul bokk na si nag teggi ni ñaan nit ki buy ñaan na sell si yaram sell si xol te mooy laab si yaram laab si xol su ne laab si yaram mooy fexeel ba nga laab mooy bul yore benn sobe waaye yow yaa ngi woo yàlla ba pare yore sobe te yàlla suñu borom ku laab la ku set la ku bëgg lu sell la kon kooku naka la lay wuyoo kon jàppal ne yow sa ñaan googu mu nangul jàppal ne kon ñàkk nangu ga si yow la delloo yow yaa ngi ñaan yàlla waaye yow chaque jour si lu xaraam ngay dëkk yëre ya ngay sol yëre yu xaraam la lekk ga ngay lekk gu xaraam la sa njaboot la nga leen dundal lu xaraam la ba pare yow naan yàlla kooku loolu sax mën na ñëw jàpp ne yab yàlla la kon nit ki tamit na fexe ba buy ñaan yàlla na yore xol bu sell xol bu laab loolu day tax suñu borom subhanahu wa taala wuyu la waaye day tax suñu borom subhanahu wa taala nangu la bokk na ba tey tamit si ñaan yàlla ñuy faral di ñaanee yàlla si bërëb yu mel nii lu mel ni ay jàkk ay juma ndaxte bërëb yooyu kat mën na ne suñu borom daf koo bëgg ndax bërëb yu sell la bërëb yu laab la wala boog bërëb boo xam ne yow rek yaa fa nekk nga sell jublu penku te yàlla tax nga ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën naa am sa ñaan googu suñu borom du ko delloo bokk na ba tey si teggi ni ñaan mooy ngay ñaan yàlla di tudd aw turam di tudd ay turam yu sell ndax yàlla daa bëri ay tur di ko kañ di ko tagg loolu day tax suñu borom subhanahu wa taala wuy si la si ñaan googu nga koy ñaan fépp foo xam ne ay jullit dañ fay daje te mu leer na la bërëb boobu ñuy dajee bërëb bu tuyaa ba rek moo fa mën a soqi ko foofu tamit nga fay ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën naa am mu nangu sa ñaan googu rawatina jullit ajjuma nga xamante ni borom xam-xam yu bëri wuute nan si ne ajjuma de bis la boo xam ne suñu borom du si delloo ñaan am na ñu ne bis bi mooy diggante bi nga xam ne fa la imam di xutba bay toog diggante boobu la am na ñu ne déedéet bu jullee tusbaar ajjuma ba pare am na ñu ne déedéet ginnaaw tàkkusaan la moo tax kilifa yi ñu bëree tey boo leen di seeti ajjuma nga àgg seen kër ginnaaw tàkkusaan yaakaar naa bala nga leen gis timis dana jot ngir lan danoo sàmmante waxtu bu baax kon nag jullit bi war na profité bu baax a baax ndax bu ñu jëlee exemple rek mooy kenn ku nekk si ñun am na li ñu wooyee benn pièce boo xam ne moom la yore moo xam Free la moo xam Orange la moo xam Expresso la yore chaque jour ñu envoyé la benn message ne la tey de am nga 50% wala tey de am nga 200% wala 300% maanaam boo jëndee crédit ñu mayaat la lu toll noonu bisu mel nii tamit bis la yoo xam ne ay bonus la mooy jullit bi heure bu su ñaanee suñu borom subhanahu wa taala suñu borom dana ko nangul ñaan googu waaye tamit suñu borom dana ful ñaan googu ba ful googu du xam fan lay teere ji ndax yàlla moom ak fulam moom yu daaxifu liman yasha nu ko neex lay fulee nu ko neex lay def ndax moom moo amee magasin yi xéwal te moo koy jox nu mu ko neexee kon ñu bàyyiwaat xel bu baax si farlu si ñaan yàlla waaye tamit ñaan yàlla gi na ànd ak sellal waaye na ànd ak jëf ju set ak yéene ju mat xutba bi nag fi ñu koy tëjee mooy xam ngeen ne jamono ji Sénégal mi ngi si ay li ñu woote te mooy fal ay nit
ngir nit ñooña teewal ñu bërëb boo xam ne bu ñu demee ba war a def benn loi ñooñu ñu ëpp suñu watee loi booba loola day jàll waaye ñu ëpp bu ñu bañee loi booba du jàll. kon nag nga bàyyi xel ne yow mi nga xam ne yaay wate wala yow mi nga xam ne yaay sànni sa carte am nga responsabilité bu rëy a rëy si loolu ndax na nga bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yow mi wateel nit ki wala yow mi tànn nit ki nit kooku na la doy si diine na la doy si jikko te mu leer na la kii kat bu fa demee du fa nekkal boppam waaye bu fa demee tamit du fa def lenn loo xam ne lu naqali suñu borom la waaye mu leer na la kii ngay sànnil carte kat bu àggee bu àggoon ne tey góor jigéen moom mooy njëkk a taxaw daganal góor jigéen bis bu nu daganal góor jigéen jàppal ne bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom dana la laaj ndax amal nga responsabilité loolu kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax xëccoo dara nag ngir jiite wala xëccoo ngir follee ma dara jërta xeex jërta rayante jërta xuloo bu fekkee ne yàlla doo nga tax ngay def bu fekkee nag adduna moo tax ngay def nag kon yow dèjà foofu rek yaa ngi weere ndax kon yow jëroo fal kon yow buñ la falee ba nga am pouvoir boobu nan ngay def kon la ngay def sellal ko te yàlla tax boo àggee tamit bàyyil xel ne la nga waxoon nit ñi ba nit ñi jox la seen carte boobu ba wateel la bàyyil xel nit ñooñu bul def dara ngir lan sa intérêt personnel waaye defal ngir intérêt Sénégal lépp loo xam ne day jariñ Sénégal nekkal sa loola waaye lépp loo xam ne lii buñ ko watee xeex dana am xuloo dana am te bu fekkee lu baax la sax waaye buñ ko watee ay rayante ay bakkan dana am ngir loolu doog a sotti yow bañal loola ngir lan ay bakkan wërta tuuru ab julit wërta jël ngàndaay di jëm si moroom julitam loolu mbokk yi bàkkaar bu rëy la kon ñu bàyyiwaat xel bu baax li ñuy def te xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk jërul xiiroo jërul ŋaayoo falu suñ borom mooy fal ku ko neex suñ borom mooy xañ ku ko neex suñ borom mooy jox ku ko neex kon yàlla defal ñu dégg ak topp tawi lana umrana sahih lana badana wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah waftah lana kulla babin kunta fatihahu li salihina min alkhairat ya allah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim wa barik alayhi restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell jaaxle jeex na restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé bees yoon bi jëm si xaw ga kon waa Télé bees ak li ko wër xéwal gàngoog muy restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall yéen bëgg débiteri pizzeria fast food ak ay xar entier wala xaaj am na itam kilo wala libre ay côtelette yu neex sigo yu amul fenn am na ay pizza yu doy waar pizzarine wala margarita wala chicken wala oriental waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote def sa commande ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar hamburger simple wala royal wala nga dem suñu sandwich dootoo ko bàyyi ay fataaya complète ci njëg yu xéewale nag ak ay tacos viande wala poulet waaye yemunu foofu ku bëgg añ bu neex set te sell daw sil gaaw restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall amuñu ci moroom ndax plat boo bëgg am nañ ko ceebu jën maafe suppu kaaña yaasa wala damada ak plat Sénégal yépp waaye li ci gën a neex yu mu am xew mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall am nañ service traiteur soo leen wootee ñu liggéey yàlla lu doy waar waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27 restaurant fast food débiteri complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor. نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع